asalaamaaleykum daleen nag jàmm ci xarala académie mbokk yi si daan xarala tey tutoriel bi dañ leen si bëgg wan naka ngay changer sa clavier téléphone maanaam sa clavier bu nekkee français wala anglais naka nga koy defee beneen langue voilà ak tamit wan la si meilleur clavier boo xamante ni pour Android la 2018 voilà léegi pour ñu wan la clavier bi nga xamante ni moom mooy meilleur clavier pour 2018 bon da ngay ñëw Play Store. boo duggee Play Store da ngay bind Go Keyboard wala nga bind keyboard boo bindee keyboard rek dana la ko indil mi ngi nii Go Keyboard comme bi ñu def kii 2018 bi léegi boo ñëwee nga installé ko léegi boo ko installé ba pare da nga siy dugg nga def open comme li mu lay laaj yëpp da nga koy activé boo ko activé ba pare léegi mi ngi nii lay présenté woo léegi bu nekkee langue bi mu nekk da nga ko bëgg changer def ko beneen langue. comme par exemple mu ñëw fii nii comme léegi mi ngi nekk English gis nga mi ngi nii léegi boo bëggee changer def ko beneen langue da ngay ñëw fii nii comme fii nii fi ñu def anglais bi léegi da ngay bës fii rek boo bësee tee moo ndil la lii nga yow setting language boo bësee fii nii léegi clavier baa ngi nii léegi da ngay wàcc ba ci suuf comme léegi nga jël français nga ñëw jël français bu nekkee tamit mën nga jël beneen langue comme arabe nga ñëw arabe voilà léegi xam nga jël naa français ak arabe léegi nag boo bëggee changer def ko français wala arabe da ngay ñëw fii nii fi ngay bës boo bësee fii non fi ngay bës boo bësee fii nii moo indi la langue yi nga xamante moom nga si def nga jël français mu ngi nii léegi clavier bi nekk na français léegi tamit bu leen da nga bañ a télécharger application bi mën nga ko régler ak sa téléphone mën nga ñëw fii nga ñëw paramètre boo ñëwee paramètre nga ñëw ba wàcc ba suuf fi ñu def général management xaw ma nag français la ñuy wax ñu def language and input voilà fii nii nga cliqué boo cliqué léegi am na fu ñu def language and input nga cliqué waat fii nii léegi boo cliqué bu nekkee sa téléphone Samsung keyboard moo fi nekk bii nii mën nga ñëw fii nii pour nga sélectionner langue yi mën nga ñëw fii si kaw gis nga xam nga trois yi ñoo fi nekk arabe français anglais léegi bu nekkee da nga bëgg a jël beneen langue mën nga ñëw fii add input language boo ñëwee foofu comme léegi tey bëgg naa jël portugais nga jël portugais voilà léegi boo duggee sa clavier langue yooyu yëpp lay ñëw voilà léegi mu nekkoon ay quelques techniques yoo xam bëggoon nañ leen ko wan pour sa clavier voilà mbokk yi li moo nekkoon suñu tutoriel bu tey ma yaakaar ni jariñu ngeen si bu baax di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partagé ba beneen yoon ci beneen tutoriel